meilleure manière. Du deug tay ñi ngi wax damay sacc rek boros ci franc ad reug reug parce que actualité la. Du deug tay franc ad reug reug buñu bëréwul rek ci jamono ji dafa am ku baña bëré ak moromam mais ñom ñaar seen combat amul benn combat ci Sénégal bu ko gëna ñor parce que ñaari mbeur lañu xamné lañu bëré Mbappat Mbappat la concerné bëré guñu arène buñuy bëré arène combat jank la benen affaire la té bëré Mbappat bokul ak beure arène beure Mbappat lewto la japante beure techniquement at dole puissance résistance mo koy def beure dor nak beure la at dor te dafa am yu beuri yu mo andal beus la bo xamne événement la bo xamne beus la bo xamne lu ci wundu dafa bari du beure simple bi nga xam da ngay samp beure taxaw ba ngone kon tay reug reug bu bañe beure franc wallahi azim dafa bëggul beure franc mais combat bi gëna ñor actuellement combat bi gëna nek événement actuellement combat bi gëna nek choc actuellement ci Sénégal moy reug reug franc parce que ñom ñaar liñu wone ci Mbappat bi day amateur rek sénégalais yépp dañuy xaar ni ñaar ñi sen combat beure dor lenen la wara doon te ñom ñaar dañ ko wara beure parce que tay reug reug bu joggé ci boy ña daan ñu jox ko bombardier mu daan bombardier xolal franc parcours bi mu def Tyson 2 la beurel break sok break forza tay ñetti adversaire yoy non tay reug reug la leen eppele ci bu fekke ci côté beure dor la leen eppele eppele wu leen dara kon tay franc ar reug reug fiñu nek ño bokk pool position fiñu nek daño wara and dem wala ñu taxaliko dem tay je pense que période bi daño wara taxaliko ku nek jëlat sa yoon kon reug reug at franc amul ben combat ci Sénégal actuellement buñuy wax choc bu ko gëna nek choc buñuy wax événement bu ko gëna nek événement dafa mu ci dañuy def tour de table ci yeneen combat yo xamne gaay gaay dañ ko bëgg xañ wat lamb te ñu japp ne waruñu ko mëna xañ lamb moy boyña ak reug reug moy site ak boyña ci indi ay affaire affinité ay relation lay pythagore ñaari combat yi pour yow est-ce que waru est-ce que buñ ko xagné lamb ñu lamb dinañ ko bal waaw vraiment ay combat yi ñana ko ni boyña reug reug lamb da ko am na lo xamné tim da wara denc lamb quoi pour man en personne bok tay suma né parcel lay défendre man ñepp lay bëré duma xaji ki wala ki mbeurum parcel dal la xam duma beure ak mom do beure mom mais munuma d'accord ni parcel la dekk duma beure mbeur geedja way parce que sport lañuy def à part bu lamb jexé ño bokk ndey ak bay parce que jëmi tay ñu dogu tok mais dañuy kaf dañuy ré dañuy def lepp mais bu lamb doxé sama digënté mom tay ma mom dañuy rayanté sport amul lolu quoi tay munuma tok tay boy ña ak do beure ko door wala da ngay bapar ak mom non dañuy rayanté lamb la adeñu parce que mom suma mané ray dama ko damay ray man suma mané mais pour ben 10 minutes la ak ko jeex nan dañuy réalité baay wuñu do nga jaar solo lay wax buñu lamb bolé won ni xar kanam yi ngay gis suñu kanam sax do ko gis suñu kanam mais dafa am lo xamné mo jitu ci sport lolu sport ñun sport bi dañ ko wara valoriser mbeur du diw sama adversaire la rek fuñu dajé dañu wara réalité mais dañuy respecté mais la fait que contrat dox suñu digënté jël dañ koy dindi tek ko fele jaay combat bi wax kulo tek ko ci yoon nak quoi tek ko ci yoon ak respect bu bis ba ñu def lu bu jexé mais man dal vraiment gisuma lén lu mëna tax lu wara yaq combat bi boyña ak reug reug lu mëna yaq combat bi gisumako site ak boyña tamit vraiment gisum parce que combat la bo xamanteni bi sport la li bal la wax sport business la ñu puis dafa nexa ay lamb ni neex la combat tay imagine nga boyña ak site waay arène nationale naka la war mel ah waaw mais vraiment reug boyña arène nationale nu mu wara mel ah mais lool lamb ni yow lo gis combat pour yow lolu yag na ci lamb de yag na ci lamb lolu kay buñ koy casse dañ koy casse à niveau de CNC waaw xam nga lolu commencé won na am ci simple mag mbeur diw ño bokk dekk wala mag ndor be mo mais dafa am yo xamantene yag na ci lamb te dindi ko ci lamb du yomb da bama dege ciow boyña ak site papay boyña mo ci jikko communiquer site ñu communiquer ci lolu mënu doje wax dara mais am na lamb yo xamne ciow nañ ko fi bam jall te lolo ko yapp pourquoi pas lac de guerre ak ama balde ko pourquoi lac de guerre ak bombardier beure wuñu ku ci nek da nga genn ñew communiquer ne sama papa di wala sama nangam di ñew écarter lolu non ba do won ci yeke bi ñun la pour ñu avancer ci sport faut ñu jël suñu niveau di suivre ñi nga xamant niveau international dañuy dundé sport da ngay gis ñaari adversaire xolo nganu
nga gëm ni ki lim yor moy sa ndariñ koku duma daw dila jégué inshallah damay fexé jël sama yoonu bobu ba yalla bu dogalé ñu bëré ma xamni bëré la ndax lamb aussi tamit temps bu gatt la té ci bir temps bobu pour man ku ci nek war nga sé mëna défal donte yalla dafa bind té yamaléwul mais fexé ci marqué sa empreinte bobu jéxé kan nga né ah bama ci tollu defna ci li ak li comprendre nga fofu la lamb tollu mais nak ku ci nek am nga su soir né diiw duma bëré ak mom lool kenn mënu ci dara ndax yag na fi quoi voilà boy ñaan ci boy ñaan sa ouais ratage pour lamb quoi surtout amateur ñi xamné ñi koy xaar ñi koy xaar nga bëgg surtout nga né reug rek ak boy ñaan combat bobu nga né doko teug parce que ay lien la lien yo xamné du lien parental yu direct pense que lool mëna mëna ñak té lamb dañu am sen règle yo xamni do xam fuñ koy jëlé règle yo xamni do xam fuñ koy jëlé bon peut-être également lolou lay woné né lamb au fond dafa wa xaw salté quoi mystique bi surtout ci côté mystique parce que bo ma jappé man pour man ñepp ñu bari mystique bañu baña diko def sen copain yi wala sen am relay lolou lañ ci bañ ah lolou lay woné né lamb au fond am na lu togué fi né na xarté wu la kenn ba regrew ndey wax la ndey wax la amul nijaay amul baaje ñepp lay beure wa mais ñe nak neena ño xamne li tax ñu ne beure wu site ak boña ku ne xamne xadafi bu ño jor mo len bokk yo mais yoy yep ay pour man ay sport la parce que liñ fo meun am ci xale ci casé japp mo ne lolu dal xagn len ko weur ba aladi nga baala fofu abou wa rek tok na fi wax lolu wa mais lolu dako wax ci niveau ñum tolo rek man gis na rek di def open press mbeuru lew yep ñew waaw ay mbeuru tengej waaw te ño xamantene doom doomu dangu gaay yeb ñoo ñep ay adversaire la yow Moussa Ndoy comprendre nga fi ku ci nek mom da ngay waxal sa bop man mi di wax ak yow sax amna xaritu mbeur yo xamne kuma waxon ak ñom lamb manela de duma beure comprendre nga dafa am lo xamantene dindiko ci lamb du yomb da fa am lié yu la bol ak nit ki yo xamantene pour nga taxaw di xalat ci mom beure du yomb deug la mais nak man dama ne ay mbeur buñu deme ba yegg fenn fi lolou telu ñuko wone début bi dem ba tollu fenn fi diko wone ya quelque chose man bu fekke sa début carrière nga taxaw xaju xamal ni ki kat mak mom lamb duma bolé lolou sam len ko mais buñ démé ba tollu fenn fi ñu bu ko ñoddi tamit da ngay répatas machallah voilà ñaari combat yi waaw combat la yo xamné yu jaadu la dafa wara am parce que tay buñu sétlo manga waxon na fi lu béré at Tyson lamb dem na ba bolé len té dara ñaawul bañu béré béré nañ parce que lamb il faut pas que lamb mënul yak ben relation lamb au contraire day gëna défar ay relation sétlul souvent ñaari mbeur yu bëré combat yu metti bëri ciow bëri ay xex souvent ñaari mbeur yoy buñu bëré paré xarit lañuy doon kon lamb day bolé lamb mënul takalé li takalé rek moy tonté bi ñuy nek li man pour man genre moy tonté la parce que comme nous général wax légui mbeur bu ngeen amna fo xana bu ngeen fa tolo ci dayo ci lamb non wartu len da ngeen di jël seni relation ngeen tek ko ne liguey la c'est un carrière comme niko général waxe carrière yagul té lamb du ñepp ño ci am chance ag ci yenn niveau yi ba mëna am chance beure ak ñen ni tay je pense que au niveau du CNG war nañu xolaat lolu bu baaxa baax indi ci ay proposition ba nga xamné tay parce que bu continuer mëna yaax lamb mëna dem ba ay 10 VIP nek ci kaw dem ba ci birne duñu beurenté ki duma beure ki te lolu mëna gangrene lamb kon dès le début war nañ ci jokk def ci ay réflexion out ci solution je pense que ni lolu je pense que ci entre mbeuri ndaw yi c'est acceptable mais dem ba wara beure ay 50 millions 80 millions 100 millions nga xamne mbeuri fa nek beureewul ñu nan ñi duñu beure tu man je pense que genre moy tonté la wala genre ragalanté mais du genre relation parce que lamb lima xamé lamb man ñaari mbeur dañuy nek ennemi ñu beure en événement sen supporter di rayanté sen mbok koy di rayante meari mbeuri fuñu dajé rayante melni ku musul bëgganté nga gis ñu bëré ba paré ci ngon gi ñu kontanté nga gis leen en face sen face à face bu mujju nga gis leen ku nekk di wax moromam lu baax ana en bi fi nekkon bu jéxé rek jéx buñu soldé compte yi
compte yi buñ ko soldé ba paré rek vraiment énergie machallah leppay machallah dafa melni waxtu bi xawnañu xoj dañuy def tour de table rek xamna ku nek joxé sa dernier mot ma ñew di rubrique bu mujj bi nak moy le big five mo bi big five bok ku ci ne da ngay wax ci ki bo ki ci kër gi da ne chaque jour day ñew dok mënul chaque jour mais 5 mbeur yi daq beure ci lamb door ci yow selon la pythagore bilay lamb soso legui ci lamb door 5 les 5 meilleurs lutteurs de l'histoire du Sénégal kan la ak kan numéro 1 kan la Mourlo numéro 2 Franc numéro 3 Gargadé et affaire passé le ngey waaw numéro 4 ah mais damay wax numéro 4 numéro 4 waaw Sénégal wax de waxuma po partel Sénégal Boyna numéro 5 Balla Diouf kon jaaral fofu nga taggo lay wa mais di santat ñu fini ñu lay gëreum vraiment di contane wa vraiment di santat yalla bu di am plaisir contane trop ci dalal bi ñu dalal tay waaw di ñaanal yalla Alboura TV yalla su borom deg ko ni deg yeb canal pourquoi pas parce que ay jabar gene vraiment contane nañ ci li ni vraiment di contane ci Abou di contane suma grand Balla Diouf mom suma grand la vraiment sama conseiller parce que chaque jour daf may encourager ci limay def di sante mort général Malick vraiment contane nañ di sante wa partie 1 bu 26 wa di sante sama PDG Mansour Ba xam nga di sante mo doogu ñu entraînement jabar war énergie mom day naxate est ce que wañu takkat ngeen mo ngi entraîner bu baax mo ngi entraîner digna ñu ngi reseen bo wa mais beure moy ligéyam wa lu mu do def benen nako def ñaar ndax degna bombardier bi combat mom bakane bi la ci tek de lu mu do def benen mu ngi koy def ñaar bu ñet kon na franc gëna wañu combat jappu ci ci franc xamna xamna ngi di féliciter au passage franc xamna li koy xaar xamna diko ñaanal ndam nak diko ñaanal ndam bu kawé ñottam ci kaw bombardier di ñaanal garga de xam nga di sante son wa deuk tamit wa tuddu jander bi yep di sante son wa deuk wa keur sega surtout wa kayar bayuma kenn vraiment content na di ñaan yalla lamine ki promoteur yi ñew nak abdou waaw da nga war am combat nga am combat dañu war am combat ci def ay bagage bari waaw bu gay bañe ñu bolé ni ñaar ngeen bëre comme né ah mais waaw lamb la parce que lamb moy sul liguey ta bi xarul kenn hein parce que mono xey di 500000 tegal ni ci table waaw ñu la lé ko xaram ba bay doolu gulu waaw bu joxe yow affaire war am na né ak combat dé ko combat da quoi bu jaral ni mala 50 ba ko mi nga balé lay jaar bitté combat bu neex la donc di len wax aussi né bala ñu ñew ci général Touba sen émission bu mag bobu di eutul lamb ji nga xamné suñu xarit lay ray jaw ray ba mokoy animé Touba lay doon fi 21h30 22h dem minuit ci fegu ak Balla Diouf mi ak man mi ak suñu père ñuga ja ak nak invité bu maga mag de len koy neubugum parce que dañu bañ gaay ki ñu mé invité bu mag inshallah suba j'ai sa 5 meilleurs lutteurs déjà fofu lañu commencé histoire lamb Sénégal numéro 1 kan la le meilleur numéro 1 mom man la avant tout numéro 2 numéro 2 Balla Gaye numéro 3 Modlo numéro 4 mën na ko jox Ama Balle numéro 5 Ama Sen mais aussi ni rek nga wax man depuis ñom père Robert la wax ak yoy de ak ñom Fallaye ak ñom bu ci souf dégg rek la am ci ñom Ousmane Sétane sen beuré d'accord ok comprendre nga mais ñi sétane na len sen beuré xamna ni am nañ doxtu beuré très bien comprendre nga motax nak ma mën leena jox lolu jeexna kon nga jaaré fofu rek ñu taggu inshallah avant tout di rafetlo émission bi plateau bi rafet na aussi tamit machallah quoi liñ fi doon xalaat tamit fek nañ lu ko fi raw ndax waxtan bi neexna aussi tamit tek nañ ko ci respect da moy li am solo quoi te gennul lamb ñu ngi nuyu suma frère Lay Pythagore ak suñu grand Balla Diouf ak yeen Abou ak